yéene naa la lu ne yaa fi ne amul lu muy téye suñ ma bëggee nañ ma bàyyeeg yow mën na lu yéene naa la lu ne yaa fi ne amul lu muy téye suñ ma bëggee nañ ma bàyyeeg yow mën na lu ñu dara suñ. Bonjour les téléspectateurs de Paco TV mbégte ak contentement bu rëy di jànn ak yéen saa su nekk di leen wax ne actuellement yéen ngi suivre seen émission Midi Show di am tous les samedis à partir de 12h ngeen ànd ci ak Sister Nabou l'enfant chéri de Sukabek ak Sister Eva may nuyu personnel yi télé bi yëpp surtout le DG tonton Pape Sow maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla li ngay mbébét ci Paco TV yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mottali la lépp di nuyu ñëpp bàyyuma kenn di nuyu sama caméraman bi du bàyyi maa ngi lay nuyu di profité tam di nuyu waale toute la famille Sow depuis Tivaouane Peulh di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen njaboot ñi nekk ci prison bi tamit yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala teggil leen seen nattu ba ñu mën a dellu ci seen activité émission bi nag duma ci wéet benn yoon maa ngi ci ànd ak Sister Eva maa lay nuyu. maa lay fay Nabou contentement di leen retrouver ci suñu émission Midi Show di ko tàmbali chaque samedi à partir de 10h ci Paco TV mais laata loolu may nuyu personnel télé bi yépp di ci jiital tonton Pape di nuyu waale kilifa diine yi kilifa aada yi ñu tudd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ak ñi caabi féetee ginnaaw ñaanal leen ba ñu mën a dellu ci seen njaboot. amiin Sister Eva mbaa xeeboo li nga def. bàyyi tooñ dama ko simple li nga def man yow rek laay topp. li nga def baax na de non baax na topp la baax na topp la. non man yow rek laay topp. maa ngi nuyu waa Sukabek di nuyu sama maquilleuse bi Teneng Thiam série Ibou Dieye di nuyu tamit Anna Mbaye chéri Cheikh di nuyu Absa Diop Aïda Thiaba di nuyu toute la famille Thiam depuis Sukabek aja Sister Eva mbaa xeeboo li nga def. non bàyyi tooñ man yow rek laay topp. non bàyyi ma topp la. non yow rek laay topp. tey lu ñuy ubbee. tey moom li ñuy ubbee mooy Bastoun. ñaanu yaay xam nga mais laataa maa ñëw ci thème bi dañuy dem ci Bastoun yëngal tuuti ñëwaat yaram yi tàng tuuti. acca ñu dem tey la tey ñu dem du yomb. Sister Nabou la ak Sister Eva. non dara du yomb saa ñuy roof galañe. billaay yow. acca ñu dem. Subatel Music. waay yàlla moo ma sàkk aar ma jot di jàppax dim kaay dim kaay dim kaay dim jaw kat jot lu dul yàlla neen jot rek liggéeyante bi ci réew mi du ngeen ci wax di wër liggéey doo am liggéey ñu lay liggéey bay leen di liggéey ku ndeyam liggéey bay leen di liggéey ku ndeyam kër yaay liggéey na kër bàyyi du ma sonn may liggéey nga may liggéey yaay sonn am na ñoo xam ku leen laal di nga sànq gir japax gir japax gir japax gir rek eya ku la laal wax ma ko eya
ginnaaw bi ñu jógee ci son Bastoun bi ñaanu yaay mu way lu am solo yaakaar naa ni jamono yiñ toll ku ci amul ñaanu yaay ku ne nii perte nga Sister Eva. waaw surtout loolu woy bi tamit am na solo neexoon na torop comme ni nga ko waxee rek jamono yi moom yaakaar naa sàkku ñaanu yaay. rek moo jara topp daal. voilà bu ñu jógee ci woy Bastoun bi dañuy dem directement ci thème bi nag mooy inondation yi gis nañ ni fépp dafa am ndox. vraiment lii di ñàkkurop Tivaouane Peulh Kër Massar bëri na daal Sokabek voilà foo ko natt rek weesu na am na ñoo xamante ne nelawatuñu defatuñ dara daal ndax ndox bi en plus tali yi baaxul war nañ ci jug tamit autorités yi ñu xoolaat bu baax Sister Nabou. waaw surtout loolu vraiment li mu wax dëgg la Sister Eva moment yii nii am na ñoo xamante ne nii vraiment nekkuñu ci jàmm. parce que seen néeg yi dafa taa. xam nga amuñ fu ñu jëm mu nekk lu métti mbedd yi métti na foo romb moo ngi gis ndox bi mu ngi taaje muy lu yàgg ci Sénégal xam nga depuis boobu ba léegi. amuñu benn problème solution boo xamante ne ni mën na résoudre lii muy lu métti vraiment. parce que barki démb dama génn. mais bi ma génn dama réccu sax li ma génn billaay parce que fi ma demoon foofu noonu tellement que ndox bi bëri na fa. billaay dama mujj jaaxle. taxaw da ngay obligé dugg ci ndox bi ma ne ñii nii ak lii nii nan la ñuy dundee surtout nag ak seen wérgu yaram. moo loolu de. surtout loolu man loolu laa doon méttilu xale yi. ñuy noyyi odeur boobu noonu vraiment daal metti na te autorités yi tamit buñ ci mënee jàpp vraiment ñu jàppale leen parce que metti na trop. vraiment metti na torop comme ni ko sama Sister Nabou waxee rek. vraiment ku génn xam nga li ñuy wax ku gis Kër Massar tamit xam na ni metti na dafay xiir sax laa la wax ndox bi kenn du am foo jaal autorité daal lay lancer lii nii pour ñu jàpp ci vraiment parce que tamit nit moom boo amul wérgu yaram rek mooy loolu ak fi nga xamante ne boo fi ngay jaar boo fa amul accès pour jaar rek loolu dafay metti voilà dëgg la sûrement autorités yi ñu ngi lay déglu parce que Paco TV moom ñëpp ñu ngi koy suivre partout dans le monde léegi bu ñu fa jógee nag ñu ànd ñu dem seeti kan ku ñuy seeti ki nga xam ne mooy Ibra Naajo xale bu xew ci jamono waaw xew na moom ak soowam bi ndilee waaw voilà kooku mooy Ibra Naajo dañuy dem xooli show bi ñëwaat waaw xale bi yëngal na jamono fan yi de waaw dëgg la gis vraiment mu ngi def lu nice mu ngi ambiance tamit lu neex vraiment jàppe ko ni sa bopp waa kenn gënul kenn yàllaay borom jaam ñeewaa yow ku ci mel ni xalifa ma ngay doon waaram yow ku ci mel ni Moussa Ndoye mari maram nooy leele ma waay ñaalo gëy naa ko daan jël yow de Touré mani moore yi mbokkum yaayu baab mbokkum yaayu sada mooy maam tayir dëggi gore nga sëñ Babacar Si ma liggéey ali boy mi sa sangare fan laay jooy man law gulbe guddu fan laay jooy man law gulbe mooy li jara ñaan mag teral yaay laay ñaan law gulbe mooy li mata ñaan mucc bu rafet laay jooy man law gulbe ndax gis nga yàlla buur bi mooy mayub jaamam waaye bu ko soobee mu xañub jaamam di la ñaan ibu boo ñaanee buur bi may la di la ñaan ba tey mani boo ñaanee buur bi may la ba baka setu mi Medina yeye oh
yow tax na kenn gënul kenn jaayu leen kenn gënul kenn yàlla na boole moom ñun ñëpp daal fi ñuy mujj kenn gënul kenn mooy ci biir suufee ñun ñëpp a yem fa yàlla réew mi kenn dëkku fi bés dana ñëw ñun ñëppay dem ca law gunge yow ñun de dañuy ñaan ñun dañuy ñaan gudu fan lay ñaan man yow déggal da nga baax a gore lool may bëgg a way mooy Souleymane Awara yow déggal Ahmed an baax na ande mbaag Iliman Siré sama dooro muy ande mbag Iliman Siré waaw waaw sama wi jëroy yow mbokkum yaayu umu an baax na ande mbaag Iliman Siré sama dooro kaay leen ci biir ñeewal billaay way wi jëroy yi ku ci mel ni Sukayna Sallu Ngari Lam Dooro Chéri Lamin Dawula yow duggal te dem nga dikkat te ñëw sa way wi jër na jaay yow ñun de dañuy ñaan yàlla mooy sama ndey kon yëkkati loxo ca kaw on dit l'état kuy sa jaatu yaay jaayul jaat dafay baax bëri feeling mën a sañse te ci jàmm rek lay doon kuy jaat ju bëri ngu jaat yi ñoom dañoo ko yor teg ci dañoo baax teg ci dafay réew bëri tiitar yow la dikk jaat dugal sa way wi jër na jaayu ko on dit l'état on dit l'état way wi jër na yëkkatu ku ci tukulóor jaayul moo ne ne moji baaba moji bingal saam ku ci tukulóor yow dugal daas dëggal kaay leen ñu fecc lii dëggal on dit l'état on dit l'état way wi jër na jaayu yow ñu ne dañuy ñaan yàlla metti nii mi ngi suus waaye tey mu suus na suus a suus an dem ba billaay way wi jër na jaayu kon jógal on dit l'état sa way wi jër na yëngatu kon jógal on dit l'état di mooy baabu fa Babu Fallo sa way wi jër na jaayu kon ninga ñun de dañuy ñaan yàlla mooy sama ndey kon yëkkati loxo ca kaw naa buñ jugee ci Ibra Nadio son bi neex na trop vraiment xale yaa ngi koy challenge ju ko TikTok boo duggee ci TikTok bi di nga gis di ma leen di wax xale bu am talent la topp leen ko mais Sister Nabou man xaw ma woon mën nga li yëpp de. Sister Eva man topp ma kenn yow rek laay topp. yii li nga def ren xanaa gis nga ba dama mujjee taxaw di la xool. man munuma dara. ban de boo ban la ñuy mënoon yëkkati ban la ñuy njëkk a yëkkati bii la wala ban. li nga doon def xamoo ko man sama sister du ma rey man mais li nga def nice na trop man xool dama mujjee toog nii di la xool. dëggal loolu li nga def rëy na de man moom rek laay topp. pour ñu ko xawul man moom rek laay topp quoi. man sama bët yëpp maa ngi ko tegoon ci cameraman bi yow gis nga ko kii li mu fi danse. li mu def rëy na fooguma woon man rek a ko gis. te vraiment damaa waaru. mais lii cëram la. ñu teg la fi pour nga caméra nga nekk di yëngal tànk di sànneeku. nu la neexee kii kay Baara Mbaye la doon def Baara Mbaye de la doon def suñu caméraman bu ñaawul boobu Dubaay sama anti stress boobu noonu na sa jàmm yàgg. mooy loolu man nee naa ko ma regardam rek moo may rey daf may regard rek ma déconcentré wu instant moom dañ ko wanteer. waaw dama koy ñaata lañ ko war a jox baax nga wanteer ko fanweer. baax na ku bëgg na ñëw jël. 150 pour ñu xamul luy fanweer 150 rek laa koy wanteeree. waaw 150 rek. ndax parce que ñun dañoo doyal si moom vraiment. sonal nañu torop. xanaa. ma ne ko sonal nañu torop. la jël nga ñu de foo ñu toppee. fi ñu toppee waa di ko jël nuyu ak passage tamit kenn du moom lil oji Dubaay tur yee bëri rek bërëm tur yu bëri. yaa ngi koy sànni xeer de. parfois daf may jaay rek. mooy lool sama càmmiñ la nag vraiment bëri na kii loolu mais nag mais sama gaañ la.
dëgg la vraiment. del concentré wu dégg voilà ko dañ koy ñaanal rek. du concentré wu du bàyyi kenn concentré wu man moom la ci gën a yab daf may xool rek di ma déconcentré loo. Mbadou. li tamit duñ ci wax. waaw war nañ cee wax surtout loolu. xanaa. waaw bu ñu jógee ci Ibra Nadio. dañuy dem ci Baye Mass xale boobu nee naa la xale bu ñu sol nuñ koy waxatee mbuusu yàpp mag. waaw gone gi du wéy lu mu tollool. xale bi moo ñu andil noonu la tuddati sax Baye Mass gone may dëkk. voilà son bi neex na aussi tamit ñëpp a koy challenge kenn bàyyiwul mag yi moom nee naa bàyyiwuñ ko kenn si sa nab. war nga xam son bi de. waaw xale yaa ngi ciy def lu am jom. lu garaaw sax ñu ngi ciy sinap laal ci seen estati gars yi di ci gens surtout loolu. di suus tamit sa Eva yow surtout dama lay gis de. man mii non. damay lire say estati Eva. non dama lay gis de. vraiment mu nekk xale bu am talent. macha allah dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla lafal ko cat ba li muy wut ci musique. waaw yàlla may ko ko. yàlla may ko ko vraiment gën a avancé ci carrière am. surtout loolu vraiment daal mu ngi def. parce que xale bu am talent la voilà gis nañ lu muy def. en plus bu génnee son amul xale amul mag ñëpp ci jariñoo voilà ñëpp vraiment dañ koy ñaanal surtout li ma neex ci moom wéyam yëpp dafay am leçon de morale. surtout man loolu moom a gën a neex ci Baye Mass. c'est vrai vraiment mën na woy torop bu baaxee rek ñu dem xool yi Baye Mass gone may dëkk ñëwaat. voilà ma nee nañu way moom bu diglewul yeetewul loolu du ay way. du ay way waaw ñu dem te nee naa la xale bi dafa pare lu mu woy lépp mën nañ ci jàng. dëgg la voilà ñu dem seeti ko ñëwaat. la wane may dëkk maga may daaneel fi ma la teg romb na bu gaañee wane may dëkk waaye maga may daaneel fi ma la teg waaye romb na bu gaañee waaw ku la doon wut ci man dina la am ku ma bëgg a bàyyi yeeg yow na ma ba xam jaral nga ma xeex ak gaynde naan ci nu mbaxal bu suuf seddee ba ñépp tëddi ma am lu ma la wan waaye sama mbëggeel dafa faax wuti sa bos sama xol jaare fa sedd kër gi jalaa ñëw suñu gisee ma na wet ba am lu ma la def ndax gone may dëkk waaye magam may daaneel sama mbëggeel dafa faax wuti sa bos sama xol jaare fa sedd kër gi jalaa ñëw suñu gisee ma na wet ba am lu ma la def ndax gone may dëkk waaye magam may daaneel xale bi defal nanka ñëwal sax ma dee la loo ma ñaan ma may la bu doyul ma dolli la gone may dëkk waaye magam may daaneel fi ma la teeg waaye romb na bu gaañee waaw yaa ma gënal ñi ma xam ak nit yi ma xamul jaral nga ma defa def ba def lu ma mënul ni ngay doxee dafa yem ma dig lu ma amul ku mel ni yow dootu fi am ñii dañu xamul waaye sama mbëggeel dafa faax wuti sa bos sama xol jaare fa sedd kër gi jalaa ñëw suñu gisee ma na wet ba am lu ma la def ndax gone may dëkk waaye magam may daaneel sama mbëggeel dafa faax wuti sa bos sama xol jaare fa sedd kër gi jalaa ñëw suñu gisee ma na wet ba am lu ma la def ndax gone may dëkk waaye magam may daaneel xale bi defal nanka ñëwal sax ma dee la loo ma ñaan ma may la bu doyul ma dolli la voilà ñu jógee ci Baye Mass son bu neex man li ma jaaxal ci Baye Mass dafa mën woy xale yi dañuy jël son bi di ci def fee loolu xamoo lu muy signifier
xaw ma ko Eva boo ko xamee nga wax ma ko xaw ma ko de. moo ma jaaxal soo bi neex na trop peut-être feuille yooyu xam nga man ngaaka laa quoi xaw ma yooyu noonu. yow ngaaka nga man sama sister du ma rey mais Baye Mass mën na woy trop vraiment man soom duma ci doyal damay déglu rek di dégluwaat. surtout loolu vraiment mu nekk xale bu am talent. vraiment lu dafa am talent. parce que moom comme li nga wax sànq rek bu génnee son ñëpp ñooy apprécier mag ñi xale ñi. dëgg la ñëpp parce que li muy way dafa am solo. maanaam boo dégloo ay son bu baax da nga ciy jëlee njàngat. wayul nii rek comme ça nii rek di way nii rek ci air bi nii non non li muy way boo ko dégloo da ngay xam ne ni carrément kii day wayantuwul. dëgg la vraiment. dañ ko ñaanal rek yàlla te musique dafa laaj loolu sax dafa laaj ci woy yoo xamante ne. da nga koy tibbee ci source. voilà mooy loolu daal. surtout loolu. buñ jugee ci Baye Mass dañuy ñëw ci candidature waaru naa de. Mbadou. waa tamit man téemaa yuuxu. non Eva man balaa may dugg foofu noonu. DJ Jazz laa namu Jazz namu nañ la ci loo nekk namu nañ ko trop vraiment. namu naa ko de. sama lakkal. waaw namu naa ko. compagnon de guerre namu naa ko trop vraiment namu nañ ko sax la ñuy wax. bilaay voilà parce que moom dafa lakkal ñëpp quoi mayul kenn jaam moom ak us ñooyam waaye. yàlla baax na Jazz ci loo nekk namu nañ la de. namu nañ ko trop trop vraiment gars yi ñu ngi lay laajte. waa ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo safoo. Paco TV ñëpp ñu ngi lay laajte gars yi nee nañ namu nañ la. waaw moo fa jógee tamit di nuyu Baye Fall civilisé namu naa la. vraiment ak DJ Sarr DJ Za ñoom ñëpp daal. gars yi ñu ngi leen di bëggee lu bëree. yow loo wax yow nga ne lan candidature yi loo ci wax. jàppal baaraam ba ñëw xaar man damaa waaru ma mais fàttewuñu benn yoon du ñuy suivre ci suñu plateforme digitale di leen wax mën ngeen à tout moment mën ngeen ñu suivre foofu suñu plateforme yi. surtout loolu voilà Sarr man. man Sarr du ma jàpp kañ quoi en tout cas daal voilà yéen ñëpp namm nañ leen man de ma part laay wax namm naa leen trop voilà parce que yéen da ngeen ba sonal bu ma jógee ci loolu di ñëw ci Nafi quoi xaaral nabu ma ñëw parce que dafa am solo ma waxal kooku. voilà Nafi sonal nga ma ñaanal ma waaye nga bàyyiwoo tuuti xale bi sonal na ma lakkal na ma. Mbadou da nga am lakkal bu man benn lakkal laa am muy Aïda Thiaba. man ba may ñëw nii man problème la man Nafi fan nga ma toobee joolaa bu ndaama ba pare bëri wax soof li mooy sama problème. yaa ngi tooñ joolaa yi de maa am nga doole. non joolaa bi dafa ëpp dafa rax joolaa de. buñ lay door duma laa te. non de exception laa wax dama ne joolaa bi wax ma joolaa yëpp de joolaa bi Nafi laa wax Nafi Badji. Fina Abdallah voilà. mais yaa ngi daw dës. non sama lakkal Aïda Thiaba la tudd benn pël. vraiment sonal na ma il faut ma wut posonu kii posonu pël. posonu pël il faut ma wut ko. buy wax dara naa la wutal andil la. mais après danga may jox kalmaawu joolaa rek comme ça ma mën a kalmaa sama Abdallah bi parce que sonal na ma trop. amul problème. d'accord loolu duñ boole ñoo far. ok man daal candidature yi waaye yow mii man est-ce que du ma dem tamit déposer. sister yaa ngi xuus foo xamante ne nii baax na daal. voilà noppi na xaaral ma ñëw ci gànnaar sa dëgër nga fit de. bàyyi naa baax na daal man bàyyi naa ko. da ngay jaay wow bët. non bàyyi naa ko. waaw ayca nañ ci xuus ayca. suñu candidature yi ñuy am fii nii Sissoko Banni Mon Pays Mon Avenir. waaw Malick Gakou Grand Parti. tonton Pape fekkee moom ma si boole. tonton Pape Sow xol bi sedd na guy. Mbadou waaw moom Grand Parti la nekk Malick Gakou lay noyee. lay wax ni waaw xol bi sedd na guy. Amadou Ba APR. voilà léegi am nañ fii 5 candidats xaw ma du moins 4 man ñun fan la ñu war a voter. mais suñu papa foo ko bàyyi suñu papa Youssou Ndour. fekkee moo ci boole. fekkee moo ñu ci boole. fekkee moo ñu ci boole. mais Sissoko tamit Mon Pays Mon Avenir. dana waar de. man est-ce que xam nga ni amaguma choix. amagoo choix. waaye Grand Parti tamit. waa APR foo leen ne. yow daal yaay wax. fi mu ne nii yaay wax. man li ma wax garaawal dama de amaguma choix quand même. voilà Sissoko Banni voilà moom dafa déposer candidature Youssou Ndour tamit voilà je pense que moom tamit dafa bëgg a déposer candidature. mu tuddee coalition fekkee ma ci boole Amadou Ba APR Malick Gakou Grand Parti voilà candidature yi moo ngi noonu ku bëgg ñu wax ñu fan nga bëgg a far rek bàyyi ñu commentaire parce que man mii sax xamaguma maa ngi hésité
parce que candidature yi ma fi gis nii dañoo engagé de siste. mais suñu papa Youssou Ndour. man ci sama gis-gis. war na mën a nekk comme gars yi ni ñu koy critiquer dafa war a yem ci way bi musique bi kese. vraiment musique bi moom moo fi teg tànk. parce que suñu papa Youssou Ndour way na lépp vraiment. way na lépp bàyyiwul dara. mais comme tamit suñu borom tamit maye possibilité. mu bëgg a nekk candidat pour nekk président pourquoi pas war na mën a nekk. war na mën a nekk. surtout loolu. fii daal ku am possibilité déposer rek. ban bi sax su ma amoon naa déposer. mais Sissoko loo wax ci moom Sissoko. mon pays mon avenir tamit war nañ ko xoolaat de. surtout loolu. mais man Youssou Ndour tonton ci wéy lañ ko xamee woon. waa ci way lañ ko xamee. waaw bu ñu waxee papa Youssou Ndour. wax musique. vraiment. dafa marqué histoire Sénégal ci musique. lépp la way. bàyyiwul dara way na lépp. yaa ngi dégg. d'accord mais comme li ma la wax sànq. su ko yàlla maye possibilité boobu. pour man war na mën a nekk. Inch'Allah peut-être dina nekk. en tout cas daal ñëpp am nañ yaakaar que moom dinañ mën a nekk président. voilà mooy loolu mais Sissoko tamit ak Malick Gakou ak Amadou Ba. mais Sissoko dégg naa Sissoko macha allah de. macha allah vraiment dama ko dégg. loolu moo dégg naa moom macha allah. waaw moom dégg naa danga koy xool ne ko Sissoko rek. yàlla boo ko dee Sissoko baat mu lay baatare loolu laa dégg de. dama ko dégg nag gisaguma ko. mais bëgg naa kaa gis. yàlla nañ ko gis kon. waaw nañ ko gis dégg naa daal boo ko ne Sissoko baane rek mu commencé moom daal ku koy taggal maamam la bañ. bu ñuy dem daal moom suñu caméraman bi dañ koy yoxos bu mu ñuy yëg daf ñuy siiwal te loolu laay bañ. billaay te mu ñuy filmé waale daal ci pette ñun duñ ko yëg. man sister man maa ngi lay topp booy dem rek def ma signe ñu ànd ci Sissoko. dañ koy jël ci suuf. voilà Amadou Ba nag. waaw surtout loolu. waaw ñun xam nga lan moo ñu jaaxal amaguñu choix quand même. non ñun moom amaguñu choix rek ñun xamaguñ fu ñuy taxaw xamaguñ fu ñuy teg suñu tànk. xamaguñ ko daal. billaay xamaguñ ko de. mais lu ci mën a nekk daal xam naa ni. du yomb dañuy voté. mais du yomb de tamit. du yomb aussi dañuy voté. du yomb de. du yomb. mais grand parti nag docteur Malick Gakou. loo wax ci moom. instant yi nii. man nee naa ñëpp xol bi glacé na. ñëpp taxaw quoi. non déjà instant bi nii moom. mbaaru xol baa ngi frigo. xol bi frigo nag glacé na. waaw moom Gakou rek lay topp. moom rek lay topp kenn. waaw moom rek lay topp. kon ñun est-ce que duñ dem far ci Gakou tamit. est-ce que duñ def noonu. xam naa loolu la ñuy def. loolu la ñuy def ci Gakou la ñuy dem daal. waaw pour que tonton Pape xol bi di féex sax. caméraman bi daal laay bañ moom mu yëg ñu parce que bu ñu yëgee daal dañuy siiw. te mu ñuy filmer ci pet yàqal ñu. voilà mais en tout cas décidé gu ñu de waxuñu fenn la ñuy dem dañoo ne est-ce que la ñu wax. voilà est-ce que waaw. mais lu war a mën a nekk la en tout cas daal lépp lu ci mënti am ñu xam ne rek. ndam moom yàllaa koy joxe. waaw te lépp ci Sénégal la. voilà jàmm daal la ñuy ñaan jàmm mooy lépp. waaw jàmm la ñuy ñaan ak salaam ñun suñu Sénégal gi jàmm lañu xam. ak salaam waruñu leneen ku ñu indil jàmm ak salaam daal ñu ngi sa ginnaaw. en plus yàlla ku mu ne kii mooy toog rek kooku mooy toog loolu jaru xuloo jaru xeex. jaru ko dëgg la parce que yàlla noppi na démb. voilà léegi sister ñu dem seeti kan. waaw bu ñu jógee foofu dañuy dem seeti ki nga xamante ne mooy Nara ak Samba Diarra Mbaye. yaa tax ma fentali ci xol bi lay jóge way wi yaay boroom. yaa tax ma bintali ci xol bi lay jóge. maa la jël teg la fu kawe maa ko ñeme yëg la jox la xol bi nga téye bul ko fawee. bëgg la teg ci fonk la gëmewuma la yéene naa la lu ne yaa fi ne amul lu ñuy téye. suñ ma bëggee nañ ma bàyyeeg yow mën na lu ñu dara suñu mbëggeel tey laaw dañuy xaar fii de ñoo fi ne mélodie bi yëngal sama xol yaa koy animé. yaa tax ma fentali ci xol bi lay jóge way wi yaay boroom. yaa tax ma bindali ci xol bi lay jóge. mën na def ni man bëggal ni man bari feeling ni man jongen ni man
yaay ki ma saf yaay sama sàcc baan yow lay tipo li de ko mu neexul nga dindi ko takk ma ci baatiri ma man de bëgg naa foo ma xool gis ma ma lay ree li de saf na ma tey lu waay di jaay lamb na loolu wóor na ma bëgg la ba bëgg ñi la bëgg xanaa jommi nga sama ñëpp bàyyi man ma des ak yow man na lu ñu dara suñu mbëggeel day law dañuy xaar fii ba ñëw fi ne mélodie bi yëngal sama xol yaa koy animé yaa tax ma fentali ci xol bi lay jóge way wi yaay borom yaa tax ma bindali ci xol bi lay jóge mën na def ni man bëggal ni man bari feeling ni man ey jongeel ni man yaay ki ma saf yaay sama sàcc baan yow lay tipo li de ko mu neexul nga dindi ko Baby na nga jënd sa garde pareel Samba Diarra la nu la indi sincérité ki nga lambo moo may dundal moo tax dama laa bëgg ci sama xol bi dara du ko dindi yow mayal sa nooni ndox bi mar na noona ku lamb yaa tey daagul fi yow mayal sa nooni ndox bi mar na noona ku lamb yaa tey daagul fi yow mayal sa nooni ndox bi mar na noona siri guddi tey ni guddi tey sa noon du nelaw naaraat na nga jënd sa garde pareel Samba Diarra la nu la indi mani yaa ki ma ñoppati yaa ki may déggal yaa ki may dundal guddeeg bëccëg ku lamb yaa tey daagul fi yow mayal sa nooni ndox bi mar na noona ku lamb yaa tey daagul fi yow mayal sa nooni ndox bi mar na noona yaa tax ma fentali ci xol bi lay jóge way wi yaay borom yaa tax ma bindali waa gannaaw bi ñu jógee ci seeti Nara Diouf ak Samba Diarra Mbaye vraiment ñu way lu neex lu am jom vraiment son bi nag maa ngi koy maye Teneñ Thiam série Ibou Dieye di doxantu ba Parcelles Assainies di ko may monsieur Kébé ak toute la famille Kébé Rama Fama bàyyiwuma kenn Soukayna Chéri maa ngi lay nuyu di ko may tamit vraiment su Aminata Seck Rokhaya Seck toute la famille Seck Sister Eva. oui Sister Nabou. son bi neexoon na trop vraiment Samba Diarra Mbaye ak ki nga xam ne moo di Nara Diouf. son bi titre son bi mooy yaay borom maa ngi koy may sama joolaa sama lakkal bu ñaawul boobu sama conseillère na fi vraiment sonal nga ma ba nga xamante ne mënuma laa tëb benn yoon may naa la son bi jógee dem ba foofu dem ba ci wan pël di ko may ki nga xamante ne moom mooy Fader sama lakkal boobu dem ba ci. jóge waat foofu dem ki nga xamante ne moo di Aïcha borom topp kaa maa ngi lay ñaanal yàlla pour nga bàyyi topp kaa vraiment. Mbaara day topp kaa rek lay topp. xoolal lekkul naanul day kaa ba suba ba guddi mu dem tëri. nekkaat vraiment di ko may ki nga xamante ne moom mooy Kër Dumbo su ma limee du ma motal nee naa la ñi ma lakkal dafa bëri. di ko may tamit sama lakkal bii. sama caméraman bi ki nga xamante ne moo di Lil Oji maa ngi lay may son bi. du bàyyiwul kenn ñëpp la sonal di leen wax di leen tamit nii di leen fàttali ne yéen a ngi suivre seen émission Midi Show ngeen koy am tous les samedis à partir de 12h di wax tamit ne leen nii bu ngi seen i commentaire en même temps tamit son yi ngeen bëgg yëpp ngeen dem ci commentaire bi bind ko foofu noonu yéen a xam sinap yi anniversaire lu ngeen bëgg daal bu ngeen demee ci commentaire bu leen fàtte tamit en même temps di bësaale kii bi cloche bi di abonné di partager amuñ seen fay yéen lañ fi nekkal yéen ñi nga xamante ne ni Paco TV kese moo leen yitteel te Paco TV tamit macha allah dafa ñëw rek def bruit waaw di nuyu waa États-Unis waa France bàyyiwuñ kenn parce que Paco TV mu ngi partout dans le monde ñëpp ñu ngi suivre Sister Eva surtout loolu ñu ngi seetaan ci suñu plateforme digitale yi aussi tamit ñu ngi leen di jaajëfal di xam ne ñun sans yéen ñun duñu mën a dem yéen rek la ñuy topp nee naa leen loo leen bëgg suba ba ngoon jot dañ ciy taxaw voilà di ci lancer waale message ku am ngénte wala nu mu tuddati ci mariage anniversaire mën ngeen ñëw ci série bi numéro yooyu di daw ci suuf mën ngeen contacter foofu à tout moment mën nañ la couvriral sa événement ba nga xam ne danga kontaan di nga am contentement bu baax a baax di leen wax tamit ba léegi ñu ngi ci suñu émission Midi Show di ko def samedi à partir de midi sur Paco TV
am na solo may jaajëfal Roqi Tall maa ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar. di nuyu waa Kër Massar di leen wax ne leen nii aw ma seen fay waa Kër Massar di nuyu maman Oulimata Père Moussa maa ngi lay nuyu ak papa Arona. son bi nii ñoom laa ko may. waaw vraiment buñ ci jógee nag ñu doxantu. Eva bu ñu jógee foofu fan la ñuy doxantoo. waaw bu ñu jógee foofu xam naa dañuy ñëw tàggatoo ba beneen incha allah voilà maa ngi nuyu ñi ma doon seetaan ñëpp ñi toogoon ñi nga xamante ne aw ma seen fay dañuy jël seen temps toog di suivre li nga xamante ne moom mooy émission bi Midi Show vraiment aw ma seen fay mënoon nañu def leneen mais dañuy jël seen yitte yëpp concentré ko ci ñun voilà di nuyu wàlle sama copine yi nga xamante ne tamit vraiment. mënuma leen bàyyi ginnaaw parce que tamit ñoom tamit mënuñ ma bàyyi ginnaaw man rek la ñu am mais man tamit ñoom rek laa am ki nga xamante ne moom mooy Fadel Diop di ko nuyu de passage Nafi Badji Mariama Diédiou dem ba Kër Massar di fa nuyu Adja di fa nuyu tamit Sali wante dem ba Parcelles tamit di fa nuyu sama tante sama rakk sama xarit sama lépp quoi parce que bu ma waxee rek te waxuma ñooñu du ma matal daal voilà ñooy sama lépp ak ñi nga xamante ne dañ ma bëggal seen bopp vraiment mooy loolu parce que nit ki la bëgg rek moo la sonal vraiment ki la bëgg rek moo la sonal di leen wax ciao ba beneen yoon incha allah ci seen émission Midi Show Sister ma bàyyi la nga tëj. merci beaucoup Sister Eva Midi Show tire à sa fin vraiment ñu ngi leen di remercier maa ngi nuyu waa Sokabek yëpp vraiment aw ma seen fay tey su ma yegsee fii nii tey yàlla ak ñoom ñoo tax maa ngi leen di nuyu Maman Sall di nuyu Marème di nuyu Fatou bàyyuma kenn yéen ñëpp di nuyu DJ Mbës maa ngi lay bëggee di la ziar di leen wax seen émission Midi Show mu ngi am tous les samedis à partir de 12h bu leen rawee tam mun ngeen ko seetaan ci YouTube bi di leen jox dig daje incha allah à la prochaine bu neexee yàlla bye bye. ciao à la prochaine. baax na. yéene naa la lu ne yaa fi ne amul lu muy téye suñ ma bëggee nañ ma bàyyeeg yow mën na lu ñu dara suñu mbëggeel tey la